mu métti métti surmonté na ko teraanga yi lu muy bari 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 séddoo na ko ak ñun bu natt yi ñëwee mu yenu ko moom dund ko moom dong moom yonent bi waaye bu teraanga yi ñëwee ñun ñoo koy dund ndax ñi ngi gàmm di dugg suñu avion di naaw di dugg suñu oto di dem dugg suñu bato di dem te moom xam nga ni ba muy jugee Màkka di dem Medinatul Munawwara wa min samani ayaami jaaba ala tilkal masafati lam yadham walam yanami xam nga ni la mu daj ci diggante Màkka ak Medinatul Munawwara 8 jours yàlla bàyyi ko muy dund coono di dox coono tànk yi dàll yi di dagg muy sonn wàcc gileemam bi ndax yërëm na gileem bi mu jubbi di dox ànd ak Babacar maam Maodo ne mu def ko 8 jours yoo xam ne mi ngi si coono te ñun bu ñu doon jugee Màkka dem Medinatul Munawwara duñu jël gileem duñu dox fu ñuy jaar suñuy avion la ñuy naaw wala cëpp Medinatul Munawwara mbaa ne cëpp Makkatal Mukarram mbaa ne cëpp Tiwaawan màggal juddu yonent bi kon moom moo jël métit ba ñun ñu jël bànneex ba kon kii moo gore kon kay ku ko màggalul da ngaa gore di ku ko teralul da ngaa gore di ndax ku ko teralul bu boobaa bu yowmal xiyaamee looy lay wax yàlla ku màggalul juddu yonent bi looy wax yàlla loolu la Weer Wi TV xam moo tax mu indil leen préparation màggal gàmmu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ma wax la ne la xale bi mu ganee àdduna ci moment bi mu ganee àdduna dañoo laaj ndax guddi la wala bëccëg la ñu ne déedéet yonent bi judduwul guddi yonent bi judduwul bëccëg lu tax judduwul guddi judduwul bëccëg ñu ne fajar la fajar du guddi fajar du bëccëg fajar doo ko calculer ci guddi fajar doo ko calculer ci bëccëg fajar ak xaaj leen si la nabi gane àdduna heure boobu la gane àdduna lu tax ndax bu guddiwu juddu woon guddi day puuka réew ne maa gën bëccëg bu juddu woon bëccëg day puuka réew ne man maa gën guddi lan moo tax parce que ku si nekk da nga naan sang bi baax bi sang bu tedd bi ci heure ci man la juddoo heure sangam la juddu te heure boobu ci man la bokk loolu la yàllay bañ yàlla bàyyi ko mu équilibré wu moom inna Allaha ya'muru bil adli moo ko def moom dafa yemale moom dundam gi équitable waxam équitable doxam équitable waxam lu mu mën a doon daal sang bi sallallahu alayhi wa sallam lépp yemale comme lii nga xam ne moom la ñu jël comme thème wa quulu li naas husnan wax lu rafet ci moom la fekk baax jëf lu rafet ci moom la fekk baax dox bu rafet ci moom la fekk baax jokku dëkkandoo ci moom la fekk baax moo tax góor gi ne haada làq na af ala tafdiil jikko yi tedd yi doomu aadama yi di bëgg koo am Moustapha am na ko bu yàgg jikko bu tedd bu waay di bëgg am te